en wolof lan moo waral sa teewaay tey ci palais bi. asalaamaaleykum waa Sénégal maa ngi leen di nuyu dama nekk mohamed habib tounkara laa tudd bokk ci candidat recalé yi jiite ànd manko pour le développement du Sénégal ak coalition Nattal Sénégal. mais comme dañu ma recalé mais ce matin bi ma dégloo information bi ñu ne les candidats recalés dañ leen woo dama ñëw bàyyi sama soxla yëpp ñëw mais bi ma ñëwee dañu ma ne ah monsieur jox ñu identité bi ma joxee identité ñu vérifié ñu ne ma mais sa tour nekkul ci liste bi ma ne leen d'accord. alors bi ñu ma nee sa tour nekkul ci liste bi ma ne leen d'accord y a pas de problème waaw alors nii la problème bi demee. Pardon? Désister comment? Retirer sa candidature. Non, retiré wu ma sama candidature. dañ la recalé woon. oui dañ ma recalé. waaw ci parrain yi ñuy wax 184 parrain xam nga 189 yi est-ce que doo leeral Sénégalais ba ñuy foog ne yow matale woo parrain. 189 parrain. 189 parrain. non. mais pourquoi le choix nga def 189 parrain si clé bi alors que parrain yi da nga ko waroon dugal. non vous savez 189 parrain parce qu'on n'avait que 24 heures. 24 heures il fallait mettre quelque chose dans la clé. waaw 24 heures dafa loo war a dugal ci clé bi parce que clé bi dafa représenté état du Sénégal léegi nag 189 rek moom la ñu jot a am ñu daal di koy dugal ci clé bi parce que suñu honnêteté intellectuelle maye ñu déposer clé vide waaye parce que ça va day dugg ci histoire waaw parce que boo xoolee nit ki mën ko xool ci bët ak bët moo gën nga def loo xam ni ëllëg nit ki doo ko mën a xool ci xaram loolu moo tax ñu def loolu. amoon nañu boobu nga ñëw dara. non xaaruñu ba mu des parce que commencement bi métti woon na trop mais ñun bi ñuy jot clé bi 10 jours moo des mais 10 jours man du ma gedd parce que bu ma geddee ña nekk sama ginnaaw ñëpp dañuy gedd dina demee quoi. d'accord léegi tey nga ñëw ci palais bi di ko parce que nga bokk ci collectif bi. non bokkuma ci collectif bi. lan moo tax bokkoo ci. non bokkuma ci collectif bi parce que man bon depuis lors ba tey maa ngi xool naka laay def ba suqali waa Sénégal indi ay programme de développement parce que ci yooyu laa nekk waaw. moom la koy laaj léegi ci wolof boo duggoon gisante président Macky Sall lan nga koy kàddu. non bu ma duggoon tamit damay proposer président Macky Sall ay solution yoo xam ni day tax ëllëg tamit dañuy def tam gën a baax daal pour le Sénégal. non proposition yi bari na quoi bari na. proposition yi moom bari na trop non conseil national bu ñu ko defee conseil national bon kooku composé d'experts scientifiques nit ñi di ñëw ñu leen poser question. mooy kan ñi bëgg a nekk candidat. waaw ñu bëgg a nekk candidat waaw loolu daal laa amoon lu ma leen di wax. d'accord jërëjëf. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné bu baax di like vidéo yi di like gars yi di like di leen like di leen fàttali ne maa ngi ànd ak Serigne Seydou Mokhtar Mbacke di seetu Serigne Bara Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóore yàlla may na ko ci tawfeex mu yor biteel boo xam ne loolu képp ko tax a jóg mais dafay ñaan tamit day listixaar gars yi xam nga nag bi ñuy wax ko respecté wul Sénégalais yi dëgg kii moo respecté wul Sénégalais yi quoi kii respecté wul Sénégalais respecté wul kenn et premièrement yow yab nga ñu yab gu tal ne nga ne da ngay bokk si suñuy élection nga ne da ngay bokk candidat nga d'accord am nga si droit ñu laaj la parrainage nga dem indi 189 parrain muy premier manque de respect quoi deuxième manque de respect ñu ne dañuy convoqué recalé yi fële ca palais mais yow doo recalé yow calé bu amee yaa calé sa bopp quoi yow moom da ngaa yeb Sénégalais yi vraiment yow ci 2024 bi yow yaay premier Sénégalais bi nga xam ne da ñu manqué de respect publiquement yow nëbbootoo laqatuwoo yow da ñoo yeb billaay da ñoo yeb quoi parce que yow ñun ban kanam lañ la woon ba tax nga war a jëflante ak ñun nii di ñu yow li ñuy lebal nii ñun li ñu bëgg a fay ñun lebaluñ la ko yow laaj nañ la parrainage nga dem indi
189 ñu ne ceel garaaw noppi nañ kuul nañ quoi doy na quoi mais loolu doyutul ñu ne dañuy recalé yi pale nga ne da ngay dem yow foo nekk recalé yow kan moo la kale ah mais yow mi amoo ay mbokk de parce que yow boo amoon ay mbokk sa mbokk yi dinañ la wax woo yedd la quoi parce que ay réunion de famille yooyu yenn saa yi mu am si ëttu kër buñ xoolee xam ne kii mu ngi déraper mu ngi génn xeet bi dañ lay woo waxtaan ak yow mais yow sa famille dañ la war a woo waxtaan ak yow ñu xool la psychologiquement ba xam amuloo benn jafe-jafe quoi yow li nga bëgg a continuer lii ba kañ yow amoo yow laaj na la pare na nga ne une 89 doyul lay wuti pale nga xamoon nga ne boo fa demee doo dugg waay respecté au Sénégal yi teguñu fenn yow joxoñu benn cër yow joxoñu ko quoi beneen bi si topp mooy waa PDS bu leen taal dëkk bi waa PDS bu leen taal dëkk bi dañoo jub ay élection fair play leen on appelle à la résistance ba pare yéen waa Sénégal laay wax ñun waa PDS on demande à ce que Amadou Ba ñu destituer ko le plus tôt possible Macky Sall Amadou Ba destituer ko benn ñaar conseil constitutionnel bii lii ñu def nii te teguñu ko ci yoon tas ko constitutionnel bi dañ ko war a tas yéen waa Sénégal nag waxuma waa PDS yéen ñëpp jóg leen défendre démocratie debout on défend la démocratie et nous on exige le retour de Karim le plus tôt possible Karim ñëwal Sénégal bii ñun ñu jiite xeex bi nga gis lan la ñu mëne on appelle le PDS à l'unité l'heure n'est plus aux querelles intestines parce que dama ne bu ñu jógul xeexandoor on va mourir ensemble parce que coow li jeex na fi mu ne nii ñëpp a soxla man je suis prêt à perdre mes titres de secrétaire général de mandataire de membre du comité directeur pour l'intérêt commun il faut taire les querelles pour finir. yéen tamit kale nañ leen ngeen ne léegi da ngeen woote résistance quoi yéen tamit doo leen bàyyi affaire yooyu bàyyi leen ay résistance bàyyi leen yooyu instant bi loolu baaxul quoi élection yi dañuy jub si dañoo bëgg a dem si ay élection ci jàmm ak salaam bu leen fi woote fitna bu leen taal dëkk bi ay yéen ay nitu fitna ngeen quoi ku leen bàyyi ngeen woote fi résistance xale yi génn si mbedd mi yàq yëfu jàmbur fii comme ça bu leen fi woote résistance bu leen taal dëkk bi dañoo jëm si ay élection te jàmm ak salaam lañ fi soxla quand même il faut ngeen may ñu suñu jàmm tuuti yéen fii bu ñu waxee fii ngeen waxoon ne kuy kenn du fi taal dëkk bi yéen a doon jàpp bu ndafa ci lu mu doon def lépp léegi ngeen ne da ngeen woote résistance waaw léegi ñu nga xool ba xam kan mooy génn si mbedd mi di leen xeexal rek yéen da ngeen ñuy fonto vous ne respectez jamais vous ne respectez pas parce que vous êtes en train de nous terroriser quand même il faut arrêter li ngeen di def nii pour lan yéen bu kii ñu xëyee indi ay 89 pare kii xëy ñu recalé ko moom mu ne moom dafay woote résistance yéen ana seen leader bi kañ lay génn moom mu woote résistance moom yéen léegi ni résistance boobu résister la bu ndafa dama xamul lu muy xaar si yow parce que yow appel à l'insurrection nga nekk di def nii yow normalement Ibou Ndafa suba da laa war a fekk sa gaale jël si loo quoi parce que appel à l'insurrection ngay def te dañoo jub ay élection jàmm lañ soxla ci réew mi may leen ñu suñ jàmm respecté leen ñu ngir yàlla respecté nu jàmm lañ soxla wax na rek bañ leen a nekk ay nit rek ñun ay élection yi lañ tal de instant bi waaw président Diomaye Faye ci jàppale ba nit ñu sax ci ngeen nekk gars yi bu loolu weesoo démb maa ngi woon solution TV man ak ma jigéen émission bu neex yaakaar naa ne nag am na ñu ko seetaan si yéen mais ku bëgg a seetaan émission bi daal demal solution TV voilà démb man lañ invité woon mais dem leen ngeen seetaan émission bi bu leen pare te bu leen fàtte like bi. soobee yàlla élection yi yàlla dinañ ci yóbbu ci jàmm ak salaam président Ousmane Sonko dina jël réew mi si jàmm ak salaam. président Ousmane Sonko mooy jël réew. Basirou mooy Diomaye mooy Sonko.
looloo tax man la président Ousmane Sonko dina mais jël réew mi. loolu est-ce que bu ngeen ko waxee tey jii nii di ngeen mën a convaincre ñu bëri parce que yéen da ngeen doon toog ne président Ousmane Sonko gisuñu dara lu ko war a mën a tere bokk ci yile élection tey jii nii suñu demee ba gis ne Ousmane Sonko état bi lu mu bëggoon par exemple comme ni ko nit yi di waxee réussir nañ ko peut-être Diomaye mi jàll te ngeen taxawoon ne Sonko dara du ko tere bokk seen bakkan ngeen ci teg wax yooyu léegi fan ngeen koy dugal. waaw Sonko dara du ko teree boo ko ba léegi ci lañ nekk ndaxte Sonko mooy Diomaye te Diomaye mooy Sonko. ñun xamala lañ ñaan yàlla. li des ci fii ak élection yàlla na jàmm di xew si réew mi. na jàmm rek xew bu kenn xuloo bu kenn xeex bu kenn yàq bu kenn taal bu kenn def dara loo xam ne day yàq élection yi rek bu ko kenn def. mais est-ce que yaa ngi yemale parce que tamit parfois nga gis nit ku nekk Pastef wax loo xamante ne ni peut-être waru ko wax. mais yow doo dal ci seen kaw mukk parce que nit tamit loo ko bëgg du tere da nga ko war a wax dëgg. teg ko ci raay comme ni ngay tegee ñeneen ñi ci raay. gis nga bu émission bi jeexoon léegi. dinaa la woon sama benn vidéo boo xam ne si Birame Souleye Diop laa ko doon def. peut-être boo duggee sama chaîne YouTube boo recherché ba ci suuf di nga ko gis. Birame Souleye dafa taxaw mu ne yéen ñii nekk ci réseaux sociaux yi. waaw ba ñuy taxawal parti bi di dugg ci ay kër di porte à porte foo leen nekkoon. ma def vidéo si moom ma ne ko Birame Souleye le mois de mars 2021 ba ñu jàppee Ousmane Sonko yóbbu ko section de recherche foo nekkoon gisuñu la woon ci terrain bi. ni vidéo baa ngi sama seen YouTube képp ku werante rek mën nga dem nga seetaan ko quoi. kon man nekkul da ngay fat ci parti bi loo def ma ne noonu déedéet. man moom kenn laa xam ne du ma mës a wax lu ñaaw ci moom muy président Ousmane Sonko ndaxte li tax du ma ko mës a wax mooy du ko mës a def. wóolu naa ne du mës a def lu ñaaw moo tax du ko mës a dégg lu ñaaw si man. mais keneen ku mu mënti doon man boo jàddee dama naa la jàdd ka. waaye ba tey ba ñoo commencé du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul ku yàgg siraan sama vidéo yàgg ngaa gis ma leen koy présenté muy ko yàlla dénk xam-xam loolu nag macha allah. li nga wax mooy dëgg. kon boog Serigne Saliou Mbacke borom njurul présenté waatal garab gi gars yi mën a xam njariñ li. borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar rek la ñu amoon léegi am na Mbour am na Touba ñoo ngi ci sant yàlla. garab bi day faj 15 maladies. ci na nga ko gisee nii xam nga étagère yi nga ko fekk. doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo. du xeeñ te boo ko tegoon 4 mois du yàqu. 15 maladies lay dindi. muy ndoxam cité hémorroïde ballonnement bëri lëndëm biir buy metti tànk yu xar estomac insomnie sinusite fatiguement général diabète tension perte balance règle douloureuse l'impuissance sexuelle da koy dindi ba mu jeex tàkk seeram te moom boo koy naan da ngay gis résultat te doo si jël lu bëri. macha allah def naa ne ñoo ko déggandoo Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu garab gi nag mi ngi tudd borom njurul muy garab gu baax a baax gu am njariñ sax ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox bu nekkee Dakar nga nekk jëlal 77 180 19 93 yow mi nekk Mbour seen cabinet 76 la 611 33 60 yow mi nekk Touba aussi bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi jëlal contacté mooy 78 578 68 40 kon boo gaayee numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi gaawal nga gaaw contacter cabinet bi la gën a jege boo ko defee incha allahu rabbi doo ko rëccu aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la defal la ay ñaan xam-xam bi sell na te macha allah li ma gën a neex ci moom léppam alxuraan la. waaw seet moom wax dëgg yàlla may nañu ci seet nag ñu ngi koy defee ci xilmu nujum muy xam-xamu biddiw bu dee listixaar ñu ngi koy defee ci alxuraan ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii te xam nga ne lii moom mi ngi lay arrivé moo xam métti na moo xam méttiwut yaa ngi koy dund nii ak li nga xam ne ñëwagul loolu nag xëy na dund goo ko waaye dana am signe yu la koy wan den la wax signe yooyu wax la sabab bi lépp lu la dal wax la fi ngay teg sa tànk wax la li nga xam ne moo lay yàqal ba noppi wax la sarax ya li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ macha allah ñoo ko déggandoo gars yi Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu xam-xam bi sell na te léppam alxuraan la kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko Serigne Saliou Mbacke borom njurul kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi. voilà sama gars yi mu ngi noonu kooku mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul kenn dootu leen ko présenté muy koo xam ne yaakaar naa ne liggéeyam ci Sénégal ñëpp gis nañ ko moo xam lépp loo xam ne wàllum jàngoro la joo xam ne nee na lim na ko ci ay jàngoro yoo xam ne mooy si borom njurul boobu rek incha allahu rabbi ku ci jokkoo ak moom sa aajo dina faju mais day ñaan day li si xaar mais tamit am na fasu amit daal boo xam ne moo koy def ci loxo boppam képp ku jokkoo ak moom incha allahu rabbi sa aajo dina faju kon jël leen numéro téléphone yi mu ngi noonu ci suuf.